ko loolu nag sabab ñu ñëw ci famille wam ngir taataan ay témoignages si ñi nga xamante ne ñoo di bokk yi am na kenn kuñ toogal dañu koy nuyu rek jaale ko lu ñu bokk bu ko defee mu daal di indi ay seede ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi jóge kilifa gi ñu ngi lay nuyu. ñu leen di fay di leen jox seen wàccuwaay di leen ziare bu baax a baax a baax a baax. tur bi naka la. Baye Modou Mbaye. Baye Modou Mbaye. ndiku sama jigéen la sama jigéen la. d'accord gannaaw ba ñu la mosawoo di la jaale waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne tey moo dal di dal sa kaw yan seede rek nga ñu mën a jox tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di jóge. waaw seede yi moom mën naa ne ku ngeen mën a dékk micro yi benn seede bi la rek nitu kese la ku baax la ku yaatu la ndax nit dina génn doo ko xam waaye boo ñëwee ba ko ñam moom la olof naan dox daje wóoru balaa ngaa xam sa waaye demal këram waaye képp ku ñëw këram boo ko seetsee boo ñibbee di nga ko naw tey nag yàlla dogal bi muy dogal ci jaamam yëpp muy kane du jaas kenn képp kuy dund bu soobee yàlla diñ ci jaari ndax moom la njëkk a bind ni dund kon bu dalee suñu kaw rek dañuy nangu ndogal suñu borom rek ànd koog suñu mbokk gi dul rek waaw. ndax dafa tawatoon. waaw dafa tawatoon. yàgg na tawat bi yàgg na. waaw tawat bi bu duree ba duree nee nañ ci une semaine la yem parce que man ni fan yi damaa génnoon man sànq lañ ma wax ma ko mais avant ma ci essayé dara ñëw naa ba ci kër gi ba bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo ko doon taxaw ci jàkka ji ba pare ma door a wax lu leer ndax nit looy wax day leer fi mu toll nii mu ngi ci jàkka ji nii ñu taal kilim bi di ko waajal waaj ko yóbbu Daaru Salaam waaw. déedéet hôpital bi nekk fii ci ginnaaw wax na Nimzaat fa la noppaloo ñu yëpp ko ci Corbeya bi andi ko fii ci jàkka ji jàkkay Daaru Xan gi waaw. tey boo ñu doon wax jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci Ndiku tey lan lay doon. waaw qualité Ndiku mooy comme jikko bi mu yor rek bu la gisee même bu la xamul da lay jox sa wàccuwaay wax ma la ak ba mu la xamee Ndiku kër gi ngi sa ginnaaw étage bi fii la dëkkoon fii kër yaayam la di kër maamam waaye nag teewut lépp lu fi xew ak lu mu mënti dem day dëpp ñëw ci kër gi maanaam nekkul koo xam ne daa bàyyi woon ni mbokkam dem ñëw di ko yaatu ku amuk taalibe wax dëgg yàlla man moom moo gën ci man wax dëgg yàlla bañ na ko ma dajeeg moom ak lu mu métti lu nit ñi bari day xuus ñëw ba ci man jox ma sama wàccuwaay ndax man ci aar bi laay yëngu waaw fu ne laay dem mais noonu la yàlla dogal ci suñu diggante saa bu gisee nit ñi sonk ndiku day xuus ba ci man daraay ma door a jàll wala ne kii ñoo bokk même bu liy jeexee ñooy bokk fu nit ñi bi muy géejawaay waaw loolu daal mën naa ko témoin ci moom ku baax ku bëgg yaayam. ndax xamoon ngeen tawat gi nga xam ne tey moom moo ko tëral ban genre tawat gi ci biir wax maa ngi lay wax ne la tey jii sax laa yëg ne daal tawat nit looy wax day leer bi ma ñëwee lañ ma ko wax ne dañ ma woo téléphone kuy wax Moussa sama benn xarit bu dëkk daa fële Cheikh Wade moom woo ne ma yëngal li ma yëg ma ne ko lan la mu ne ma Ndiku lañ wax ne daa gaañ ma taal sama téléphone sama connexion xool ko gis ko ñu dugal ko ci laa jël moto boobu ngir di ma xaar noonu ñëw ci kër gi ñu ne ma ñu ngi margu ba ma dem ci margu ba noonu bokk ci ñi ko wàccee teg ko fi ñu ko war a teg taal kilim bi soo ko génn mu ñëw ci kër gi di laaj renseignement ñu ne il faut bu ñu amee oto tey dañ ko yóbbu Daaru Salaam moto bi booy xool eggagul sax buntu bi dañ ko wut oto pour andi ko moo tax ma génnoon man doon dem sama kër pour sol yooyu olof balaa oto bee ñëw far ma dajeeg yéen nag ñu bari xamuñu seen dayowaay ci réew mi mais kuy nit war na leen a bàyyi xel ndaxte bëri na ci loo xamante ni nit jotul foofu yéen a ko fay jotale man en personnel man sama gis-gis ñu jarab bàyyi xel kenn waru leen a toroxal kenn waru leen a ñàkk kersa ndax sosalu leen kenn lépp lu ngeen wax rek dañ leen koo waxloo ñu bàyyi xel loolu presse bi bu ñëwatee nañ leen dalal nit boo ko dalalul accueillir ko mënoo xam lan lay def ndax bi ma leen di romb xaw ma ne waa presse ngeen de salaamaaleykum bu ma leen wax moo tax ngeen am accès ci man pour ñëw ci man su ma leen romboon ne këj waaxu du ngeen ma kii ndax am ngeen seen fulay bopp tamit loolu na ko nit ñi bàyyi xel maa ngi ko jàllale waale ngir tey waaw. Ndiku moom wax dëgg yàlla fan yee ci ginnaaw lañ mujjee tase sama xarit bu ñuy wax Cheikh Gueye moo doon sargal Pa Aziz ñu daje fa woon waaw mais boobu ne même bi ma gisee dafa ñëw song ma ñu waxtaan wan ma ne maa ngi yow daal benn la ñoo bokk lépp ndax dañoo fowandoo nag ci koñ bi boobu tali bi may wax jaaru fi ci jamono Daaru Xan gu njëkk ga waaye nam meloon ba tey nii la mel soppikuwul waaw changé wul benn yoon wax dëgg yàlla mu nit ku baax. waaw li nga yëg mooy que ne xam ne ñàkk nga waaye li bon mooy ñàkk ñànki ndax tey xaw ma suba man lay doon
wala keneen lay doon mais képp ku muus tey doomu aada war ngay bàyyi xel saa boo xëyee ne jéego boo dox mu sotti yàlla suñu borom la neex jombul kenn loo bari xaalis loo am ay kër ay oto fa mu tëdd rek fa ngay tëdd muy bàmmeel mooy këru dëgg gi waaw bërki démb rek laa jóge Daaru Salaam vendredi bi passé ñu koy bale demoon naa ca man waa kër Sëñ Mourou Ablaye Fall dara Baye Fall la lépp lu ñu woote ci waa Baye Fall gi maa nga ca mais xaw ma woon ne bu ma ñëwee même pas 2 semaines dinaa fi andi sama jigéen waaw moo taxit woote yooyu dafa baax. ki nga xam ne moo dund ko lan la daan dund ak famille. waaw li mu daan dund comme ak famille mooy jàmm ak salaam mooy li ma la wax ne la lim mel ci mbedd mi lim mel ci biir këram moo ko raw boo demoon ci kër gi tey ba dugg fa ngay xam ne ñoom ñàkk nañ nit loo dof bu nit demee boo duggee këram xam geste bi mu doon dund di nga ko xool ci réaction nit ñi di nga ko xam mais boo xoolee waa kër gi añ bañ toog nga nee ne xas kenn lekk ko ndax ay midi la ko def fekk nañu taal bay bëgg a pare ni mel ci biti ni mel ci biir këram moo ko raw waaw di jàmbaar nag di ko bëgg yaayam ko jàppale yaayam. mu nekkoon ci biir milieu bi. waaw mu nekkoon nit bu siiw lool. dëgg la daan nga dégg yenn ñu daan ko wax. waaw naka nga la daan def. waaw loolu du ma def dara parce que nit ki bu fekkee dañ koy sosal yow mi nitam di nga xam bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci moom it yow di nga ko xam mais nit kenn du ko tuumaal te jegewoo ko ba xam mooy kan léeg-léeg gis ko wax nit dara ba pare wëlbatikuwaat ngeen seq teraanga yéen ñaar mu wax nga ne ko yow de baal ma àq ndax waxoon naa la nagam ndax dama doon sukkandiku ci wax nit ñi rek loolu nag wóorul looy wax da ngay leer man li ma la wax ni fi mu toll nii dara du ko dindi ak foo dem kenn du ko dindi moo tax man ñi moo jël sama responsable toog wax ak yéen te mooy ki nga xam ne mooy sama jigéen di jëmm ju baax lii laa xam ci moom. laataa ñu lay bàyyi mu nekk taalibe borom daaru. waaw ndax yëg na ko. waaw moom fii booy yi fii dund borom daaru yëpp moom la ñuy jiital lu ñu xewle. mais booy dafa tawee ngeen sëriñ bi di taalibeem ndigu wàcc na ko ak sëriñ bi yëg na ko. waaw loolu il paraît que Daaru Salaam ngeen koy jënd. bëri ñoo ngi doon xaar pour ñu jënd ko ci Daaru. loolu mooy premier programme bi. nit ki koo gis muy dox dafa am kilifa. balaa ñoo def dara ki nga xam ne mooy kilifa gi dañ ko koy wax ba pare. moom mooy joxe ndigal ñu door a def li ñu def ba soo ba léegi moo ñu fi téye. ndigal loolu la doon xaar mu wàcc. bi mu tàbbee ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di borom kër gi moom moo joxe ndigal yi nekk fi mu toll am nañ accord nañ wuti oto ji mu koo jébbal suñu borom. waaye waajuram bu jigéen mu ngi ci biir. waaw mais ku gëm yàlla. wax dëgg yàlla. jooy mun a wax ba mu ñëwaat. xaru du ñëwaat. kon nag dalal ànd ak suñu borom boo jooyee yàlla dool ko nga am tension wala nga am cardiaque. jaare fa dee lay wax suñu borom boo yeggee. mu tax nañ nangu ndogal gi rek. déggoo li ma la wax waajuram bu jigéen. man bi may gën a nekk booy ñu gën a nekk booy fii la dëkkoon ci étage bii ci sa ginnaaw bii ngay dendal nii daaw mu fi jóg muy sama jigéen mais loolu mu leen wax noonu moo am maa koy teemal ku bëgg yaayam ku jàppale yaayam bëggul dara lu metti yaayam bu loogu lu mënti jàpp ko yaayam ne bàyyi na lu ko yaayam ne defal def na man loolu laa xam ci sama jigéen te loolu mooy li am jërëjëf kontaan na jërëjëf